asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di siyaare bu baax am benn vidéo seet bu ñu dugaloon démb muy mbirum jinne bii nag di mbirum alxuraan bu leer nañ boo xam ne moom tamit moom lañ leen bëgg a wanaat bu yéeme dana leen wax match Sénégal Égypte bi lu si mën a am bu soobee yàlla incha allah ndax alxuraan ak jinne du ñu benn alxuraan moom ak leer la lépp lu mu lay wax day leer nañ donte jinne bi wax na ma lu mat li may wax lépp dëgg la waaw démb dong loo ma sa wax mu teggee ko te it loolu moom du ñàkk ci mbir surtout affaire match nga xam ne mbirum rawxaan la day wëlbatiku rek waaw soo match yëpp moo ko gañe bismillah rahim voilà gis nga ko ñëw na wax mu julli ñaari rakka mi ngi julli bu paree nga wax ma ko Fall li mu lay wax dem wax lu leer dégg nga ndey bu si képp moom fi mën a wax lu leer yéen ñi si des ñëpp doo leen ma wax lu leer mi ngi julli su paree nga wax ma ko mi ngi julli pare na nee ko noo def nee na mi ngi si jàmm bu baax nee ko suñ Cheikh dalaa soxla dalay laaj wax ñaan lu ma koy doyee nee ko Sénégal ak Égypte kan mooy gagné Sénégal ak Égypte da ngay wax Sénégal ak Égypte kan mooy gagné mu ne wax Fallou lu tax yow boo ñëwee mënoo maa wax lu leer li muy wax yaa ngi koy dégg sa nopp bële xoola su del déglu ci sa nopp bële nee ko Sénégal ak Égypte kan mooy gagné Sénégal ak Égypte kan mooy gagné